الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكي البيان والتبيين حول الطريقة التجانية. Mangi nuy ñep di ziar ñep di len lokkel di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu defal tawfiq di am mbekté ak contenté bokk ak suñuy mbokk julit suñuy mbokk pass pass ci tariqa ngir fasiyene fatali wante li nga xamné faté wuñ ko waye mom lañ bokk ta mu jar ñu diko fatali sa suné borom subhanahu wa ta'ala daf ñu jangal ci alquran fa dhakkir in nafa'ati dhikra ne yunus sallallahu alayhi wa sallam fatalil dem fatali dina jeriñ kon fuñuy fatale lo xamne du jeriñ amul jeriñ du ko jar waye fepp fo xamne dañ fay fatale lo xamne day jeriñ rek ala kulli hal jeriñ lay doon ñeel ki fatali waye ñeel ki deglu fatali bobu ba diko jexé alhamdullilah liñu ñëk sumbu muy laaj bo xamné dafa rot ñu laaj ñuko muy lan moy ciosanal tariqa cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu ak lan moy ballu wayam ci alquran ak sunna mbokk yi suñ bëggé tontu ci laaj bobu dañuy delu ci li yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam waxon yonentou bi alayhi salatu wa salam dafa ne ahabbu ibadillahi ila allahi al atqiya al akhfiya alladhina idha ghabu lam yaftaqidu wa idha shahidu lam ya'rifu أولئك هم أئمة الهدى ومصابيح العلم يونس دا فا جانغال ني جامو يالا يي يالا گنا بڬ موي ني راگال نال يالا يي نيغا خامني سن راگال يالا دنج كوي نب دوت راگال يالا گيستل واي بو فيني رك يالا كو فينال واي دوت راگال يالا گيستل كون لولو لو متا باي خيل لا نده dafa am importance trop dafa am importance nit ki ragal yalla tok ba yalla feñal ko ndax ragal yalla du mbiram cieur mbiram xol la yaronte bi sallallahu alayhi wa sallama bami jangale ci hadith ne ala inna fil jasadi mudra dama ne yaramu doomu adama bi amna ben suukh bu fa ne iza saluhat saluha al jasad kullu sayu sete rek jëm ji yeb set waye wa iza fasadat fasada al jasad kullu sayu yaqo jëm ji yeb yaqo xol bobu nak moy beurebu taqwallah kon jam yi yalla gëna bëgg ci jam yi moy jam yi nga xamne dañu ragal yalla waye nak duñu ngistal ñi nga xamne buñ téwé buñu absenté moyam ci ñom képp sen melokan fi ak sen melokan feulé ño bokk yem képp ñoñu nak la yonentou bi alayhi salatu wassalam ne ñoñu ñoy njit yi nga xamne ñoy njit yu jup yi ñoñu ñi nga xamne ñoy yor xam xam di ci nitel nit ñi kon
ki di lajte lan moy ciosanal tariqa cheikh ahmed tidiane radiyallahu ta'ala anhu dagn koy wax ni dine l'islam dine la jo xamne teunku rek ci lu ñu tuddé saqafa muy culture bi nga xamne moy saqafal fiqhiya moy li nga xamne dafa jëm ci walu ibadat di japp yek julli yek wor yek joxe azakaye dem makka dine l'islam teunku wu fof waye nak amna benen saqafa bo xamne ma'nawiyya saqafatun ma'nawiyya muy culture bo xamne miram mana la ken munu ci tek beut waye nak lu existé la comme ni nga gëmé ni yow ruhu amna te munu te tek sa beut lol nak moy lan moy li nga xamne moy defar ci koy jambi da fay teunku ci liko yalla sante ci shari'atul muhammadiyya waye nak da fay tinkeku ci teyeb yalla bi ndax fofu dara dotuñ ko fa teunk waye nak day fekk mu jaar ci li nga xamne moy tazkiyatun nafsi muy defar ba kanam bi ci bir lolou da ngay gis ni xam xam ñaar la li ñu tuddé ilmu zahir ak li ñu tuddé ilmu batin ci teunk rek ilmu zahir moy lepp lo xamne dafa aju ci shari'atul islamiyya moy li war mukallaf bi ci mbiru diine moy li war mukallaf bi ci mbiru diine ci ibadat yek muamalat manam ci jaamu yalla ak jeflante gi mi jeflante jaamu yalla ta xam xam yoyu yu teunku la xam nañ ko lu melni tafsirul qur'an hadith ak fiqh ak usulul fiqh balagha nahwu ishtiqaq ak yoy nonu xam xam yoy yep ñom ay xam xam lañ yo xamne sen mawdu' manam ci sujet bi ñi winde lu moy ma'rifatul ahkam wan nazar fil halal wal haram manam xamme atte yalla yi ak gis gis yi nga xamne mom la shari'atul islam yi am ki ñu xam lu haram xam lu dagal xam lepp lu deppok sharia ak lu wutek sharia motax ñom yalla tag na len ñi nga xamne dañu am xam xam zahir yalla tag na len ci waxam gi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun ndax gañi xam gañi am xam xam ak ñi amul xam xam ñoyam yemuñu yalla tagat na len yarfa'u allahu alladhina amanu minkum wal ladhina utul ilma darajat yalla da fay yëkëti daraja ñi nga xamne gëm nañ yalla boole ko ak am xam xam ci kaw ñi nga xamne dañu gëm yalla rek te amuñ xam xam kon loolu lu leer la motax yonuntu joxoñon ibnu abbas ne ko man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi ddin wa innama ana qasimun wallahu almu'ti wa lan tazala hadhihi al-umma qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum hatta yati amrullah bo demé ci muslim solo na hadith bobu yonentou sallallahu alayhi wasallam ne kep ko xamne yalla bëgg na ci mom yiw daf koy may mu dégg diine mu tek ci ne mom moy seddelé yalla ay joxé waye nak xétam wi duñ dañ mukk di taxaw ci mbiram yalla kep ko xamne day ñew ngir wuté ci mbiram yonentou bi sallallahu alayhi wasallam munut wañi tous ci shari'atul islamiyya waye ku ko bëgg wuté falay dess mom ba yalla ñew ak mbiram moy ki nga xamne moy dess ci jamono ngir léral ki nga xamne moy shari'atul muhammadiyya ñaaral bi ci yoyu muy lu ñuy tuddé ilmul batin ilmul batin nak moy xam xam bi nga xamne dafa neubbu ñaari xaj la benn bi mun nañ ko tuddé ilmul muamalat te deug deug muamalat bobu jeflante bobu liñ ci djublu moy an nazaru fi tasfiyatil qalb wa tadhhibin nafs bi ittiqa'il akhlaqiz zamima allati zammaha ash-shar'u min ar-riya'i wal-'ujbi wa hubbi ath-thana' wal-fakhri liyattasifa bil akhlaqil hamida min al-ikhlasi wash-shukri was-sabri wal-haya' war-ridha waz-zuhd wal-wara' wal-qana'ati wat-tawakkul wa nahwiha muamala bi ñuy wax moy jambi juk ngir setal xolam setal bakanam yar bakanam ngir moytu mbolem jikko yu bon yi
yi nga xamne shariatul muhammadiyya ngagn nako lu melni ngistal lu melni yem su jëf lu melni bëgg ku la tag lu melni poukéré waye nga rango jikko yu bax yi nga xamne yonentou tag na len muy l'ikhlas selal sant yalla muñ am kersa di gëreum borom bi subhanahu wa ta'ala deddu aduna waye fegu doylu ak wakirlu ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon xaj bu ñëk ci almul batin lool lay jur te yoy yeb jaam bi da fay gor gorlu ba ray bakanam ci yoy ndax bakkan dafa am ay maratib buñ ci yegge inshallah dinañ ko leral ñaarel bi te moy li ñu taxaju ci almul batin moy li ñu tuddé almul mukashafa almul mukashafa nak leer la go xamne borom bi subhanahu wa ta'ala mokoy jël tabal ko ci xolu jaamam bu ko sop selalal ko bakkanam labal ko waye ba pare feñal ko ci bir mbinde fi may ko mu xam yalla ci jëmmam gi xam yalla ci ay touram xam yalla ci melom xam téré bi yalla gi xam yonentou yi yalla teggil mu ñoril ko muril ko ki ray yeb ba dootut am ben ki ray buy dox ci digentem ak borom bi subhanahu wa ta'ala xat bi nak la yalla di tagg ci alquran shahidallahu annahu la ilaha illa huwa al malaika wa ulul ilmi qa'iman bil qist yalla seedene ni amul ben bur budul mom malaika yi seedene ni amul ben bur budul yalla ulul ilm borom xam xam yi nga xamne dañu xam yalla ci jëmmam ci melom ak ci ay turam ñom qa'iman bil qist ni taxaw ci njub ngi taxaw ci njub kon ñi ñoy borom xam xam yi nga xamne ñoy ciak ñoy ñi nga xamne ñom ñoo yam ci dayop ciakute li tax nak ma lay tayale tontu bi li may wax ndax cheikh tidiane radiyallahu anhu dafa bokku ci ñooñu bal sax moy serignu kep ko xamne am nga xam xam bu batin mom cheikh tidiane radiyallahu ta'ala an moy serignu kep ko xamne xam nga batin motax ma lay tayale li pour ñew ci aslu bi nga xamne moy aslu tariqa tijaniya bo demé ci rimah cheikh omar fouti radiyallahu anhu mu ngi jangale ne alam an al azkara sunnatun wa kadhalika talqinuha wa fi talqin wa akhdh al ahd wal bay'a wal musafaha wal mushabaka asrar wa asrar wa fawaida يعلمها أهل الله قال تعالى في حكم قراءته كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فسادا في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا شيخ عمر فوتيوني قمني أذكاري مويرديين خمني شيخ تجان إلنكو ولم بولم ويردي سنة لك niki nonu sax gi nga xamne ñu koy sax talibé du wirdu bobu ak jaayante bi talibé bi di jaayante ak serignam safuante bi mi safuante ak mom ak rabbo gi mi rabante ak mom cheikh omar ne xamal li lolu ay botangi ci ay njeriñangi ci yo xamne kenn xamut ko luddut ñi xam yalla motax yalla wax na ci alquran ne ne dogal nañ ci ñi nga xamne ñoy bani israël ne kep ku ray bakkan ci luddut bakkan wala lo xamne day yaq ci kaw suuf yow momu dafa melni ray nga nit ñi ñep kep ku dundal bakkan dafa melni dundal nga bakkan yep lolu nak limi wundu bo deme ci téré bi ñu wax al ara'is borom araaj dafa ne wo fihi isharatun ila an allah khalaqa an nufusa min qabdatin wahida mujtami'a ba'daha min ba'd faman qatala wahidatan minha athara qatluha fi jami'in nufusi dafa ne aya bi limi junju moy yalla bakani yeb
da bindando ci ben qabda manam ci ben ngeubam bakkan yeb ben lañ ben khalaqakum min nafsin wahida yalla len bind ci ben bakkan bi wa yalla len bind ci ben bakkan bobu motax bakkan bo ray moromam daf ko yek mo xam yow mi ko ray yek nga lolou wala reere nga lolou mune wa man ahya nafsa mu'minin bi dhikrillah wa tawhidihi athara hayatuha wa barakatuha fi jami'i an-nufusi fa ka'annama ahya jami'a an-nufus mune kep ko xamne nak dundal nga bakkanu julit bi ci tuddu yalla ak fexé bamu kennal yalla yow def nga jeexital ci dundal way def nga barké ci bakkan yoyu kon ni bakkan yoyu ni bakkan bobu dundé la bakkan ya ci def yeb di dundé ndax jeexital bi da fay royatal ci ñom kon lolu tektal la ci ne aslu tariqati janiya da fa ñew ngir dundal bakkan yu dey kon motax cheikh tidiane garantil kep ku japp tariqati jan di nga am fathu fathu moy lan moy dundu fathu moy dundu ginnaw de moy fathu légi nak al imam al ahmad ibn hanbal solo na ci musnadam hadith bo xamne ci ben isnad bu hasan lañ ko indi tabarani solo nako ak ñeneen ñu jele ci ya'la ibn shaddad mun hadathani abi shaddad ibn aus wa ubadah ibn samit hadir yusaddiquhu قال كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فقال هل فيكم غريب يعني من أهل الكتاب فقلنا لا يا رسول الله فأمر بغلق الباب وقال ارفعوا أيديكم وقولوا لا إله إلا الله فرفعنا أيدينا ساعة ثم قال الحمد لله اللهم إنك بعثتني بهذه الكلمة وأمرتني بها ووعدتني عليها الجنة ثم قال أبشروا فإن الله قد غفر لكم ki di ya'la dafa netali ne sama baye shaddad ibn aws moma netali sa bam may netali ubadat ibn samit ni ngi tew di deugal limi wax mune ben bis daño nek ci yunus sallallahu alayhi wasallam yunus ne ndax amna kutumu ranke fi tumu ranke lim ci jublu won moy ahlul kitab xo xamne ci yahudi ak nasrani la bok ñu ne ko dedet yonentou dig lañu tej buntu bi mu ne yëkëti leen seen loxo ñu yëkëti seen loxo mu ne qulu la ilaha illallah la ilaha illallah ñuy wax la ilaha illallah lu tollok waxtu kon yonentou daf leen doon sax mu ne bañ waxe la ilaha illallah lu tollok waxtu yonentou ne may sant yalla yow yalla yow mi ma yonni ci batu deug bi muy la ilaha illallah nga digël ma jëfëndiko ko digël ko samay xéet nga dig ma ci aljana mak sama xet matal nako yonentou daali wax gañi ne len deg len yalla jegal na len sen bakkar kon lolu moy ciosa nak sax bi nga xamne talibé bu démé ci serigne ba mu koy sax sa wir dagi lolu moy ciosanam ci alquran ak ci sunna motax hafiz ibn hajar al-asqalani solona même hadith bobu nga xamne mom lañ jang sank ci isnadu hasan tabarani tamit solo ko munen farafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam farafana munen yonent dafa yekiti loxom ñu yekiti suñu loxo munen ñu wax len la ilaha illallah ñu wax lu tollok waxtu munen wacce len sen loxo ñu wacce munen ñu begg len qad ghafara lakum yalla jegal na len ñaaral bi moy nga xol li nga xamne tuddu nañ ko ci hadith bi nga xamne Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu digeentem ak yunus bi sallallahu alayhi wasallam la doxon yunus bi sallallahu alayhi wasallam daf ko digeelon ne ko gemmal sey beut mu gemmay beutam mu ne ko waxal la ilaha illallah mu wax la ilaha illallah ñetti yoon fekk mi ngi yekati batam ci kaw ginaaw bako yunus bi sallallahu alayhi wasallam defé manam yunus dafa yekati loxom ne la ilaha illallah ali yekati loxom ne la ilaha illallah gem ay beutam mu def ko ñet yoon lolu moy tektal ci sax gi nga xamne soufiane ke ñu koy saxé li nga xamne moy tariqa
imam zaruq dafa wax ni dafa tokal ci tere bo nga xamne moy qawaidut tasawuf mu wax ni ان لباس الخرقه ومناوله الصبح واخذ العهد في بيع البيع في باب البيعه والمصافحه والمشابكه من علم الروايه مونے سول خرقه مانام مورسو ييره بو خامني ييره بو دويا دي لا اك غاد كروس كي سا لوخو دي سي ويرده اك فاسلانتي كولوري اكسسوري waye jaayante ak serigne safuante ak mom jonjog mom ci mbiram kam kam mune lolou ciosan li ni jugge ci ilmu riwaya manam kam kam yi nga xamne solo nañ ko jele ci yonentubi sallallahu alayhi wa sallam kon lu am solo la pour ñu bayyi ci xel bu baakha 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 lu am solo la pour ñu bayyi ci xel lolou am solo la kon lolou rek ay tektal la yo xamne da fay tektalani li nga xamne moy talqin lolou moy aslo motax ismaeil haqi li nga xamne moy borom ruhul bayan bo fi firi innal ladhina yubayunaka inma yubayuna allah da fa ne lolou moy aslu bi nga xamne moy aslu talqin al ma'khud moy ciosan ak talqin manam sahay bi nga xamne suuf yanke jung koy sahay seni tariqa motax ci bir lol war nañ xamni tariqa bi nga xamne moy tariqa ñun yalla dafa am ciosan du deuguer ci alquran ak sunna ci lol ngay xamé ni tariqa bi nga xamne moy tariqa cheikh ahmad tidiane radiyallahu anhu moy tariqa bi gën ci tariqa yi gën ci mag gën ci jégué yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam doon tariqa bi ci ëpp ndëriñ lol nak buñ ko waxé waxuñ rek sandi dafa am ay tektal yu koy findé bu ci ñëk moy yoon yi nga xamne ñoo fi nek muy yoonu goor yalla yi ñom ñep seen ciosan da fay delu ci kenn muy yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam waye nak dafa am fu mu taxaw ñom ñep seen silsila wesuul fidna ali radiyallahu ta'ala an wa nak cheikhna ahmad at-tijani radiyallahu anhu mom rek la ci silsila tariqam di jokku ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam direct mom la tardion ila aslin wahidin wa huwa ittisaluha bihi sallallahu alayhi wasallam ci yaronte lay delu direct amul kenn ku dox ci digentem ak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam li nak ñi xam duñ ko wedd ñi xam rek ñom ñokay wedd lolu ben la ndax mom waxal na bopam bako gaay di laaj lan moy sa sanad cheikh tidiane dafa ne amma su'alukum an sanadi tariqatina fa inna akhadnahu min mashayikh adda radiyallahu anhum wa lam yaqdi allah anhu bi tahfil al maqsud wa sanaduna wa ustaduna fi hadha al tariq wa sayyid al wujud sallallahu alayhi wa sallam mune ñun suñu sanad ci yoonu goor yalla yi jaar nañ ci ñu bari jël nañ ci ñu bari wa yalla defalut ñu suñu ciakute ci ñoon way nak yoon wi nga xamne moy yoonu tidiane suñu ndeger lu way ak suñu serigne ci yoon bi moy yoonentou bi sallallahu alayhi wa sallam mune yoonentou bi faqad qadara allah tabaaraku wa ta'ala bi wusulina wa fathina ala yadayhi yalla ngi dogale suñu yegg ci mom ak fathu ñu amé ko ci loxo yoonentou bi sallallahu alayhi wa sallam fa laysa li ghayrihi fina tasarruf amul kenen ku def tasarruf ci ñun lolu lu wer la muy ci bo demé ci jami'ul misri di ngi ko xofek muy lu leer nañ lo xamné cheikh tidiane wax nako ñaarel bi ci li tekkale ni tariqa bi moy tariqa bi gën ci tariqa yi moy tariqa bi di tariqa tidiania tariqa la bo xamné tariqatul fadl al mahdhar wa shukr al mahdh la manam ngeene lo xamné amul lu ko waral amul ciosa yalla daf ko def ci masiatom ci ciobare ak cyantu go xamne amul ciosan yalla daf ko def ci ciobare li ñi wax nak ne da tariqa bi tariqa du fadl mahdalla lol cheikh tidiane moko waxal bopam cheikh tidiane dafa wax ci jaal maani ne inna lillahi ta'ala da'iratun min fadlihi ja'alaha maknuzatun wara al-khututi ad-dawa'ir allati hiya da'ir al-ahli wa amri wa nahyi والجزاء خيرا وشرا والاعتبارات واللوازم والمقتضيات من يالا امنا اي دوائر يو خامني
ngeneel kessa la yalla daf ko def mu doon lo xamne ndamb la bu mu dencal bopam li nek ci ginaawam nak moy daaira diglé ak téré fayé lu baax ak lu bon considération nit ki li wax ci yow ak li yalla dogal ci yow lool yépp ci la koy amalé mune nak fa inna hadhihi al maratib maratib yi ñu am ñun moy hiya marat manam yi ma tuddu legi hiya maratib wa umum al khalq moy li mbinde fi bok amma nak tariqa bi yalla daf ko def ci daaira bo xamne daf ko tanal bopam daf ko jeglel bopam tanal ko bopam li bebe ci tariqa bo mu ngi jige ci geejek tabet yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam te lolou yalla daf ko def ta amul ben charte te kenn munut ko teggi kon ciosanal tariqa tijan mi ñettel bi moy tariqa bi nga xamne moy tariqa cheikh ahmad tijan radiyallahu anhu ki ko donnu muy cheikh tijan daf ko donné ci yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam manam kuy dundu moko donné ci ki dundu yonnentou bi sallallahu alayhi wa sallam mustade tadude jëmmam ji nak jugé na ci way mom dudé ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam hayyun fi qabri ni dund ci qabrom ga dundam gu mat ndax anbiya'u yi comme niko hadith bi netale ñom ñep ñi ngi dund ci sen qubur yi ta yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moy ki bolé bayna nubuwati war risala wa shahadati wal mahabbati wal khulla li yeb ay maqama yu ko yalla rangal la yalla def joxnako nubuwatu joxnako risalatu joxnako shahadatu joxnako mahabbatu joxnako khullatu ta alquran waxna ni wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un kon yonentou be ngi dundu mo jox cheikhou tidiane te cheikhou tidiane jele tariqa bi ci mom yaqazatan la mana man kon kuy dundu moko jox kuy dundu lo rek ngeneel la te bo xolé cheikhou tidiane radiyallahu anhu nim ko donnu lo ñep bam lañ koy donnu lo mom mi ngi dundu ci dalil harazim cheikh mamadou nisri al mufaddal saqat num tuddu mohammed ibn abdul wahid al banani qutb bob nga nekkon fele ci misra ak ki nga xamne moy sidani tamasini cheikh mohammed al hafiz kon li da fay tektaleni tariqa bi da fay dundu ba kero pencem yalla mi motax cheikh tidiane suñu tariqa bi da fa ñew folli mbolem tariqa yi tariqatuna tansakhu jami'a turuq mbolem tariqa yi la folli kon lo rek doyon na ci woneni tariqa bi mo gën ci tariqa yi ta cheikh tidiane radiyallahu anhu limu wax ci li nga xamne moy usulu tariqa bi ci ndek moy nga japp ci alquran ak sun nga japp ci alquran moy ben ñaaral bi moy nga roy ci sunna ak yunus sallallahu alayhi wasallam ñettel bi moy ngay dundé lu law ñentel bi moy ngay fek lor ñeel sa mbokk julit juromel bi moy ngay téré lu bon jurom benel moy ngay tuub delu ci yalla jurom ñaaral bi moy ngay jox nit ñi sen aq ginnaw ba nga joxe yalla aq fi ñi daanelé moy li nga xamné sëriñ bu mag bobu wax nako muy cheikh mohammed al-kansousi mom ci ñi gëna yéene ci tariqa tidiane la bok fekke ne dundu cheikhou tidiane donte ke jëlé wut ci mom ndax mi ngi jëlé ci cheikh mohammedoul ghali waye ñeenti ngonk yi nga xamné ño ngankon tariqa tidiane ño ko defal te di defal ko ijaal koku ponkal la mu ne tariqa tidiane dafa sosu ci ñetti hadarat yi bi ci ñeek moy hadara bi nga xamné moy hadaratu maulana al-ali al-muqaddasa moy hadara peeb yalla bu sel bi ta magal peeb bobu dafa war ni ñi magale peeb yalla bi moy top ndigalam ce kemta lay kattan sax ci tuddu yalla ci sa lamine ak ci sa xol sax ci labak yek ak labak maana ta sahar bi ma al ghaib moy labak maana soko mané lol moy hadara bu ñëk bi ñaaralu hadara bi moy hadara rasulullah sallallahu alayhi wasallam te hadara bobu tamit dañ ko wara magal niñ koy magale moy top sunna yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam fede ay may yi ko yalla defal mu yermande bi mu ko def mu doon ci yermande ñeel mbolen julit ni waye nak gor ci buntam
diko xidmal mom yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam nan lañ koy xidmalé moy di julli ci mom sallallahu alayhi wasallam sa kimta lay katan lolou moy buntu moy xabi bi lay ubil buntu yek ci peyeb yalla bi te muno yegg ci peyeb yalla bi te jaaro ci peyeb yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam kon lolou lu am solo la pour mu leer sari katijan ñetti hadara ñom ñoko teunk ñettelu hadara bi muy hadara cheikhou tidiane radiyallahu anhu lepp lu nit di def ci pey boromam ci pey yonnentou bi sallallahu alayhi wasallam ci magal ak teggine daf ko wara def ci pey cheikhou tidiane ndax amul farq ci digeunte ñetti hadarat ndax so xolé ci deug ben pey rek la ndax cheikhou tidiane moy ki taxaw ci buntu yonnentou yonnentou moy ki taxaw ci buntu yalla subhanahu wa ta'ala kon ci so xolé ci lolou da ngay gis ni ki nga xamne mo taxaw ci buntu bi yalla moy yonentou moy cheikh tidiane ki nga xamne mo taxaw ci buntu bi yonentou moy cheikh tidiane ki nga xamne mo wara jeriñ jam ni moy cheikh tidiane radiyallahu anhu motax tariqa bam ñewé soxla wuñ ci beru soxla wuñ ci khalwa soxla wuñ ci atizal soxla wuñ ci lek naka sudu non soxla wuñ ci sol yere xoteeku wa liñ ci soxla moy jaayantek bakkan bi baray ko muhasabatun nafs al amaratu bisu lolou mom moy ciakute kon tariikha bi amul moro cha tidiane yaronte bi sallallahu alayhi wasallam waxna ko neko la minnata li makhluqin alayka min ashyaqi at-tariq fa ana wasatuka wa mudduka ala at-tahqiq fatuk anka jami'a ma akhadha min jami'i at-turuq amul kenn mayu ben serigne boulay jeriñ yow cheikh tidiane man may ki lay jokale sa digeunte ak sa borom ma lay teub baye lu yedd yi nga japon yep nga jël tariqa bi waxna ko ni tamit ilzam hadi tariqa min ghayri khalwatin wala i'tizalin 'anil nas hatta tasila maqamaka allati wa'adta bihi wa anta 'ala halika min ghayri diqin wala harajin wala kasrati mujahadatin watruk 'anka jami'al awliya muneko saxal ci tariqa bi ci ludul khalwa ci ludul beru nit ni ba yegg ci maqam bi nga xamni mom lañ la digoon moy qurbaniyatul uzma bi ta yow yaangi nek ci sa melokan bobu dara dula khatal dara dula yakal ta do ci def mujahada manam jaayante sa bakkan lu bari na waye bu boba na nga bayyi wirde yeb kon mbok yi li lañ bëggoon indi ci tontu la gi nga xamne rot na fi xamna audio yi bari na lol lol waye xamna ni lay gëna neex deglo inshallah dinañ taxaw ci boole ko muy ben والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي